yaakaar naa ni tarkal la ah fi ñu seex bi dugal sama gars yi mbasa waa mbasa defe naa ne fi ñu seex bi dugal tarkal la neex na loolu waaye bi nga duggee fii doxantu dem nga fu ne ah gis nga ku ne waaye nag tey li nga gis yaakaar naa ni sedd na sa xol en tant que giir tey maa la dugal ci biir géwali tey ngay dégg loo mës ta dégg tey ngay gis loo mës ta gis tey dañoo seet si xale boo xam ni l'enfant chéri de Boune seet si nañ xale boo xam ni l'enfant chéri de Marseille seet si nañ xale boo xam ni ginzul ba yàqu seet si nañ xale boo xam ni toxul ba yàqu seet si nañ xale boo xam ni fawewul jeunesse am dëgg du neex tey ma fekk kook ay magam ay doomi ndeyam ay rakam Ablaye Dia ne ci côté bi dar ko Abdou ne ci côté bi dar ko sama papa toog ne sama yaay nekk ni ci waañ dëgg du neex nañ doxantu ndànk rek ñu béexee xel cool mi dem doxantu waxtaan ak sëñ Modou Diouf laaj ko bi mu demee Marseille ñëw Sénégal lan la bëgg a def dëgg du neex. waaw kay ndax man. damaa bég. xam nga lu ma bégloo mooy léegi da ngay dem ci këru famille ñu mel ni ay dëkkandoo. mais macha allah fii da ngay dugg rek. laf cat xam ni ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. waaw fii moom kër Baay Fall la ndax paa bi rek moom rek matal na lépp moom Baay Fall la moom sëñ Fall moom loxo mi sëñ Fall waaw ba tax na dañ ñoo yar ci loolu ñëpp ay Baay Fall lañ kër gi boo fi duggee doo xamee ku mag. sëñ Modou léegi yow bari sëñ Fall li waral répétition bi tey ñu bett la lan la. lu ko waral mooy le 12 janvier xam nga jaara dama fee nekkoon daan def événement boo xamante ni. chaque année laa ko doon def kon yàlla def ma dem su ma ñëwee war naa mën a delloo buum ga ca mboy ga wan ne nit ña samay nit fàttewu ma leen te ba léegi maa leen di gën a bëgg baloo tax tey ma defaat li tuddee ko sargal jigéen pour sargal ci ñi nga xam ne samay jigéen lañ fii laa leen bàyyi woon ñi sekkoon jàmm lu ma xew lañ taxaw ci di ma woo sëñ ci loo nekk kon war naa mën a def loolu woowaat leen ñoom ñëpp ñu ñëw may leen nag la fi nekkoon a fi ne ba léegi waaw amul benn changement tey laa leen gën a bëgg moo tax nag bala sama yaay ji ba tax na sargal jigéen ba tax na moo tax ma def ko le 12 janvier di ci woo àddina bépp képp kuy jigéen woo naal di ci mbokk di ci woo tamit sama mbokk Baay Faal yëpp waaw ndax tànn sargal jigéen retrouvaille la ndax ku ne xam damaa namoon samay nit dama namoon Sénégal namoon samay nit ba tax na daal woo naa ci samay jigéen ñëpp woo ci àdduna bépp jaara barke Sëñ Tuubaa. waaw bala maa jox Ablaye micro bi sa première ceebu jën Sénégal bi nga dankee laal ci bëggëj beeg suul beeg lingom bi ak daqaar jeeg kaani gi ay waay loo yëg. lan leen li ma leen wax. loolu da nga doon jooy da nga doon ree. damaa tëbb seex ne oh bilaay guuya bokkul. géej gi fanaan jottali nu Ablaye micro bi. jaajëf Philippe jaara maa ngi lay fay. di la tatatal bu baax a baax ci invitation bi nga ñu defal ak déplacement bi nga ñu defal voilà man dinaa sawar a wax d'ailleurs sax fan yëpp dama nekk ci ay soirée moo rey suma baat voilà mais nag tey moom il faut ma wax ndax da nga invité ku jara invité muy suma frère di nit ku yàlla baaxal waaw nit koo xamante ni yàlla rek la ñuy waxal waaw sunu raq la waaye tey taxaw na place raq ba mu fees dell sëñ Modou man moo ma yor waaw man sëñ Modou moo ma yor waaw man xam naa loolu moom xam na loolu yàlla xam na loolu muy frère bu ñàkk ki ñaan événement day am ma ne ko sëñ Modou lii laa bëgg a sol montre bi laa bëgg a takk scène bi laa bëgg a takk mu ne ma kañ nga ko soxla ma ne ko semaine bi jot mu defal ma lépp sëñ Modou yërëm ma di xale boo xamante ni ay magam jéppiwuñ ko mu bëgg yaayam lool bëgg baayam lool bëgg ay magam yu jigéen fonk ay raqam du def dara te wowul magam ji mu ñuy wax Abdou balaa muy wax ak man Abdou lay njëkk a waxal donc ma woo wax ak man tegu ci yoon bi lool te mënoon nañ nekk man voilà man gis naa ñu nekk en Europe mais tey man gis naa ñoo xam te dañu nekk en Europe tey
tegootuñ fi ñu war a tegu fonkatuñ ci seen i mag fonkatuñu seen lépp te bu ko neexoon ne mu ngi nii denc na ay millions wala xam nga duma leen teg fi ngeen war a tegu mais xoolul ay millions yi mu denc xoolul li ko yàlla wërsëgale dafa jàpp ne ñu ñooy ay magam rek ñun la war a jiital kon ñu ngi koy ñaanal man ku ne Sénégal ñi ma xamul bariwul man du ma waxantu waaw man du ma waxantu lépp lu may wax rek day dëgg ci man waaw sama jabar ji ma takk barki bi ma koy takk moom bi ma ko woowee xaalis bu bari la ma jox ne ma kenn du ci def dara man maay def lépp jaara man defuma ci dara moo def lépp taxaw ci mook magam ji ñu naan Abdou kon tey boo invité sëñ Modou muy waajal le 12 janvier nag attention le 12 janvier du yomb waaw ndax jaara invité nañ la ci bu baax a baax a baax ndax le 12 janvier incha allah bëgg nañ lépp sañse yi bëgg nañ oto yu bees yi bëgg nañu voilà yu bees yëpp génn waaw sëñ Modou ndax retrouvaille la boo xamante ni bon àdduna yàqamti nañ ko ay mbokkam yàqamti nañ ko. waaw mais dama lay waaw ana soxna si moom mi ngi fi ah sa soxna mi ngi fi. waaw moom nag fan yi dafa xaw a jagat di tuuti rek. waaw man dama dégg ñu ne le 12 janvier ci ngay takk ñaareel wala. non jaara attends jaara bu ma la dugal de ah. non jaara attends non pourtant nag waaw mais nag jaara attends man jaara mais jaara fan nga déggee loolu. ah yaa dégg ñu ne ma ca géew ma daal lañ dara takkee. est-ce que laay takk ñaareel. xale bu ma gis nii. waaw xale baa koy toppatoo xale baa ngi def lu war de. dëgg neexul. Baaru xoolul xoolul de. kon kontaan nañ ci moom. waaw mais di gërëm sunu yaay nag di gërëm sunu baay bu baax a baax a baax a baax di gërëm sunu frère bi jaara kii ñu ngi koy gërëm bu baax di ko sant di ko ñaanal yàlla sunu borom yàlla na ko sunu borom fuul yokku ko aj ko ci kaw ba fi yàq àggul yàlla bu ko fa fekk wax nag dafa metti waaye kii ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax a baax sunu raq la mais raq bu neex a raq wala raq yal na la yàlla defal jàmm foo nekk yal na la fa yàlla taxaw ak sa ñaani waajur yii nga xam ne yow doo torox barki Seydina Muhammad man sëñ Fallou laa gëm waaye yow doo torox jaara kontaan nañu bu baax a baax a baax a baax di la wax yow tamit nag yow suma lépp nga dañoo yàgg mag yow yàgg na démb ngay nit ko ngay sama jigéen di sama xarit yow tey foo àgg ci àdduna rek man bettu ma ndax dangaa mës a gëm li ngay def dangaa mës a gëm ne yow dangaa war a àgg ci kanam kon ñu ngi lay ñaanal jaara invitation yi nga koy gën a def ay année nga ñu koy defal di la ñaanal yàlla bàyyi la fi sunu kanam ci barki Sëñ Fallu jaara kontaan naa. defe naa ni li muy wax ci xolam la jógee ndax day wax rek jumaa jey jib kon yàlla moom du def dara lu hasard te ku dégg Ablaye Dia li muy seddeel rakkam ji war a xam ni ci xolam rek dong képp la ko tibbee man de lu ma fonkoon samay mag yee Ñas Kumba Abdallah danaa ko yokk ndax sëñ Modou Diouf li nga xam ne moom la ko magam ji tey waxal may wax ne yéen ñi nga xam ne voyage ngeen li laay war a suuli bu leen dem di wut yeneen i mag yeneen i rak yeneen i jigéen yeneen i yaay lii neex na ci xol de say mag di la waxal lu baax barki Serigne Bamba neex na ci xol lool waaye ñu jox taaw bi nga xam ne taaweekuwul moo jiitu rek ah uuf ay rakkam téye leen jàngal leen ne papa demal toog ma gunge xale yi macha allah muy Abdou ah sëñ Modou jotti leen ma Abdou rek mu sànni ci ñaari baat. naa leen yéen ñëpp ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci Seydina Muhammad li ma ciy wax du bari parce que laay wax na lépp laay ku déglu li mu wax xam ne waxul waxu xale dañuy sant yàlla nag bu baax a baax a baax di ñaanal sunu waajur yi nga xam ne lépp ñoom la ñooñu jur ñooñu yar ba nu màgg ñoo def ci ñun métier jàngal ñu def ci ñun lépp lu asgor def ci nawleem kon ñoom dañ leen di ñaanal ñu yàgg fi rek te wér sëñ nag dafa nekk ci voie boo xamante ni
voix bi daa ñëw nekk xale bu tuuti fekk ko ci kër gi la baayam doon doxal rek la doxal la baayam doon doxal yoon boobu la ñëw topp ko nde yoon woowu daa ñëw fekk baayam di ko dox ñu naan déet waaye magam bu góor ñëw di ca dox ay magam di ca dox mu doon rak xool loolu te pourtant bu ko neexoon sax mel na neen bu ko neexoon yar boppam ku wax mu ne la may ma sama jàmm waaye sëñ doxalewul noonu man de maa ko yar ba muy namp ba léegi man ak moom waaye barki Serigne Saliou rakk ju mel ni moom jafe na trop man ku ne xam nga ne man engagé programme dama ko mos a ñeme Abdou Diouf moom man ba ma ferem soo ba léegi damaa ñeme engagé programme topp ku ne xool dafa doon engagé 4 programme bu ne ma jël fa avance dugal 100 poches ba pare war a ànd ak Abou Djiba dem tourné nag damay ñëw ne ko sëñ bés sàngam demal bërëb sàngam nga tëggi fa yendu bés sàngam demal fene nga tëggi fa xew bés sàngam demal fële nga tëggi fa xew sabar yaa ngoog mooy foor ba mu baax xëcc sabar yi ba nu wang jënd ay galañ dajale tëggkat yi programme bu ci nekk dina ko tëgg ba mu pare du ne ma ñaata nga fa bàyyi du ne ma ñaata nga ko engagé loo jël avance loo fa bàyyi du ma ci laaj dërëm dama ko doon jël di ko yóbbu ay tournée ñu joué lu tolloog ay 15 dates buñ koy fay ci sama loxo lañ koy teg nde manager dan ma naan yaa ko fi indi sa rakk la sa élève la yow sa xaalis a ngi nii xaalisam mu ngi nii su ma ko mosaan yóbbu tournée bu ñuy fay xaalisam sama loxo lañ koy teg man maay doon ki ko war a fay sëñ du taxaw ne ma ñaata lan ma fay du taxaw ne ma sama xaalis loo ci def barki Serigne Saliou musuñu ànd joué ñëw mu ne ma sama xaalis ñaata la déedéet te dañ doon ànd génn Ndakaaru dem joué ay 15 dates wala 20 mu leer ko ne instant bi xaalisam bari na lool te ba léegi du ma ne 100 francs man maay ñëw ne ko fay nañ la temps sa xaalis a ngi nii barki Serigne Saliou moo tax benn instant mag ñi dañoo wax lu am solo ñàq du réer borom nangu dafa jël cëri bañ coono du réer mukk te yàlla nag ay mbiram da koo jël te moo tax ñu naan xaw ma nuñ ko ci waxatee mbaax alalu yàlla xarit ba la koy jox waaye li fi baax sax yàlla ñi baax la koy jox li fi baax yàlla ñi baax la koy jox moo tax lu dul ak mbaax ko gën baax rek yaru tegu ci yoon sëñ nag bu ñuy wax ak mbaaxam dan fii fanaan parce que nekk na loo xam ne Diouf ziar naa la bu baax a baax a baax di la ñaanal nga yàgg te wér naan la njaboot gi macha allah teg nga leen ci yoon yar nga leen tette nga leen def nga ci ñoom ak taalibe def nga leen ñu doon ay doomi jullit def nga ci ñoom métier it ba tey fu leen neex macha allah ñu taxaw def la leen war xam naa nag sëñ moom bu ñuy wax ci moom lu baax di ko gërëm fi la ñuy fanaan damaa bëgg nga sànni ci moom ñaari kàddu yi nga xam ne waaw nga wax li nga sentir rek nga sànni ci ñaari kàddu ñu continuer. waaw Abdou li nga wax dëgg la waaw sëñ moom duma ko gërëm dama ko bàgg yàlla ak yónnente beeg sëñ Fallou ci barke sëñ Modou Bousso Dieng turandoom li mu bëgg moom moo ko xam yàlla na ko ko buur yàlla defal ko bépp julit yàlla na ko yàlla lafal cat defal ko bépp julit wax dëgg yàlla lii nga xamante ne moom ngeen di def doon na loo xamante ne lu war a mën a nekk la ndax yow mii di Abdou ba may tëgg tabriye laa la doon tëggal nga toog ji te tëgg ndax tuuti buñ demee ba yàlla dogal lii am tey ngeen di def lii defe naa la ma la doon jàngal caaxaanuma ca fontuwuma ca jàpp nga ko itam def ci fula ak fayda jàngal ko say rak ñu topp ci yow mii di ko defe ni mu neexe di ko defe ni mu baaxe yal na leen yàlla jàppale bépp julit fu ngeen bëgg a yëg yal na leen fa yàlla yëgal defal ko bépp julit ci barke Yonent bi barke Sëñ Fallu Mbakke. kon monsieur le caméraman dégg nga li Baye Diouf wax
yaakaar naa ne wax na lépp mbir mi moom li mag ñi di wax naan na baax ak na gën a baax la sotti ci ak def ci la nee naa la mbir mi lépp moom la moo jur njaboot gi tette leen def ci ñoom lépp def ci ñoom métier mi nga xam ne nag mooy artiste. yow Alaaji Masika Faye mooy sa baay Faye Biram benn waagaan dugg waagaan xaalis waagaan lu yàgg dëgg la yow yaay borom Siin yaay borom Fatick yaay borom Gandiaye kon tey bu doonee tey télé def invitation invité sa doom xale bi nga xam ne moom nga def sa xol ah kon tey bu doonee tey télé set si la bëgg nga am loo wax sa doom ñu lay laaj yaay booy lan nga wax sa doom. waaw Ablaye nee nga sa doom ji nga def sa xol waaye man boo xoolee ñëpp laa def sama xol ndax ginnaaw yàlla Abdou mii di sama taaw bu góor ginnaaw yàlla ba mu juddoo xàmmee ba jon yàlla tey mësta génne sama rongoñ musuma def lu ma naqari musuma ko wax yar leen nag yaatu doon Baay Faal nag beddiwul rakk beddiwul jarbaat Abdou beddiwul kenn Abdou soo amul étage man mii ginnaaw yàlla maa ko xañ te ñaan naa yàlla nag yàlla may ko lu ñëpp di dégg ndax ba mu dee xale bu ndaw lay demee tourné ci àll bi am ay ñaari weer ñetti weer dërëm bu mu indi ñoom na ma am yaay duma ko def lu jënd ko dund ko sama njaboot ma leen di ñaanal yàlla sëñ Modou mee nag dafa ñëpp nangu nañu waaye moom it dafa nangu kaar ndax Modou ku ne xam na ne sama Modou rek moo doon togg sax reer ndax boo jabootuwul jigéen noonu kaar il faut nga manqué ay liggéey waaye si Modou ku ne xam na ne moo doon togg reer ci kër gi si Modou moo doon togg reer si Modou moo ma doon baleel di raxas seex yi bale di tuuri mbalit yéen ñëpp di ma baleel di ma raxasal te doon ay góor te bu leen neexoon du ngeen ko def ma leen di ñaanal nag Diouf fu ngeen bëgg a yegg yal na ngeen fa yegg yal na leen yàlla lafal cat yal na leen cat teggi jaarame maag yaayam la woon ay sambana mi ko jur maak moom ak faamalaw be kumbalaw be ñoo nekkoon fii ci bund booba événement daal di amagut géer gu xew la wooñu ñuy togg di jàppale suñu njaboot xiifuñu maruñu kon nag Ablaye dama leen di sant rek Diouf yéen ñëpp a ma jàppale nag benn doom wonu ma ginnaaw lu ngeen am jox ma lu ngeen am bokk ak man bu duloon yéen lambaay ñaaw waaye nag maa ngi leen di ñaanal daal sama xol a fees mënu maa wax ci des. waaw bi nga gisee sa doom ji bi mu fi gëjee lu yàgg lool bi nga ko gisee noo def. waaw bi ma ko gisee gën naa sant yàlla rek mais xam naa ne moom fu mu ne ginnaaw yàlla li ñu ko yaree ci kër gi ak jom bi ñu def ci moom fu mu mën a ne incha allah moom la fa yóbbu ndax samay waa kër nag maa ngi ñaan yàlla di làqu ci cat amu ci benn ay góor lañ macha allah mais amu ci kenn koo xam ne nag tëna ma ku ma mës a wax ne tëddal nga tëdd ku mën a jógal nga jóg kon loolu bokk na ci jara sant yàlla ak yonent bi sëñ Modou fu mu mën a ne ak keneen nii yéen ñii fu ngeen mën a ne ku fa mën a ne rek jom bi nga bàyyi ci kër gi rek foo jëm moom nga fay yóbbu ndax man mi seen ndey de mosuma bëgg or mosuma bëgg jaaro lu dul sonn rek jox sama njaboot dimbale sama njaboot rek moo ma tax di sonn ba ma duggee néegu sëy ba tey nag dimbale sama njaboot moo ma tax a jóg kon jom boobu su ngeen ko xoolee damaa defoon fu ngeen mën a ne rek loolu ngeen di dund waaw sëñ Modou moom fu mu mën a ne rek xam naa ne jom la fay nekke macha allah fu mu bëgg a yegg nag Diouf yàlla na fay yegg ndax xeebul ay magam ndax rakk dina yëf beew xeeb sa mag waaye moom xeebul ay magam benn yoon du wax te Abdou waxul du wax te Ablaye waxul te kon loolu lu jar a sant yàlla la ndax am na ñu fi nekk ak seen i mag faale wuñu leen te leen di def doo ko tàggu doo xam sax na am nga ay mag moom nag ginnaaw yàlla ba mu respecté papaam ak yaayam Abdou mii la njëkk a jiital nag te jiital Abdou ak maa neex ndax taaw bi nga xam ne nag dafa njëkk a juddu macha allah bëggul daal moom Abdou mii lum liggéey dimbale ndeyam lum liggéey ci àddina dimbale ndeyam Abdou bu bëri woon alalam ubbi ay kontam kon alalam dem na bu yàgg ak moom mais nag dama koy ñaanal ci yàlla lépp lu mu sonn ci man ak rakkam yii yal na am lu ko ëpp Abdou laa wax de ndax lépp nag mooma moo leen tette de moo leen jàngalum tëgg tette leen yett ay sabaram lu neex waaye def du ne randul su ñëwee ci néegam sax bëgg a tëdd guddi amul fu mu tëdd day wuti fu mu tëdd ba leen ngeen tëdd kon nag sant leen ko te ñaanal ko nag mu yokk ba yëg ko te damay ñaan yàlla na ngeen dund ba teral ko nag man su ngeen ma yóbbuwul màkka te yóbbu ko màkka sax man nangu naa man bëgg naa Abdou mii
ndax mënu naa rëccu de waaye rëccuwul dara te du rëccu dara nag nee naa ko kenn du la yërëm Abdou mi incha allah kenn du la yërëm kenn du ko yërëm li mu def ci man ak sama njaboot gii moom Abdou mi te mënoon a def li xew ci jamono ubbi kontam may war lu ma togg mu di mata may xiif di mar te defu ko de dama koy ñaanal ju fu mu bëgg a yegg yal na fa yegg yal na yàgg uf ay rakam si Modou nag bu wàccoon yoon dana ma jaaxal waaye sant naa yàlla sant yoon ba mu wàccul yoon li ma def ci moom yar ko ci moom toppaloo ko ay magam dama ne sama njaboot gi ku leen nar a xaajale sax yal na boo fi yàgg ndax man mi seen day mosumal na xaajale waaw kon nag maa ngi sant jaarame di sant ñëpp di sant sama doom ji caméraman bi di ko sant yéen ñëpp fi ngeen bëgg a yegg yal na ngeen fa yegg ci kàttan yàlla yonent bi Assane nag sama seex la sama seexu yàlla bi seexu Ousseynou su woyee nag jur su góorgóor la woy ndax sama néegu ndey dafa daan man rek maa ci woyut